يسر لنا العيش والأرزاق خالصة وادم البرايا حميد الله. ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bés cloche notification bi di aimer vidéo bi et puis di ko partager jërë ngeen jëf. auzu billaahi samii'il aliim min sharri shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillah muhammad ibn abdillah wa ala aalihi wa azwaajihi ridwaanullaahi taala ajma'iin wa baadu nahnu nuhayyikum bi tahiyyati islaam fa salaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk taal bi yëpp di jégalu suñu toogaay bi si kanam sëriñ bi ak suñu solo bi du teggin ñu ngi jóg bu baax di ko jégalu sëriñ bu baax a baax a baax. tey nag Sope Farokh TV moo jugee déplacé ñëw fii si Touba Bongore fekk fi nga xam ne mooy sëriñ Nour Wilane si li nga xam ne mooy taxawaayam ak si liggéeyam si sëriñ Touba taxawaay fii li nga xam ne mooy si sëriñ Mountakha liggéey li nga xam ne mooy yoonu Xaadimu Rasuul si xam-xam si teggin si yitte si lépp pour gindi mooy julli ñi gindi doomu aadama yi ni moom lañ ñëw seet si ko fii tey pour mu waxtaan ak àddina bi waxtaan ak mbokk taalibe yi si yoon bi nga xam ne mu ngi dund si yoonu Xaadimu Rasuul ak liggéey bi nga xam ne mu ngi liggéey fii si sëñ Mountakha kon sëriñ bisimilah fadal kàddu gaa ngi noonu àdduna bi yëpp ñu ngi lay seetaan nga ànd ak yi nga xam ne mooy Sope Farokh TV di gërëm bu baax di nuyu sëriñ Modou ñu ngi koy ziar bu baax te mooy zera bi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar sëñ Mountakha xanaa di jéggalu ci jotaay bi rek ak bette gi waaye li ñu laaj de loo xam ni lu miin a wax la ndax ñun yàlla dogal na bon ay jullit lañ ay murit lañ ci biir loolu it ñu ngi ci suñu daara joo xam ne ci la ne muy daara Ahlu Badril Kiram foofu ngeen ñu fekk nii muy mbir moo xam ne mbirum suñu borom la moo ko def mu feeñ ci yoonu sëriñ bi te it ñu sant ci nangu ko ndax loolu Ahlu Badr boobu bi muy ñëw biñ ne ginnaaw suba la màggal la ma dikkal bu fekkee loolu moo tax nga laaj yor sax la ma dikkal sa daara ji na nga ko tuddee Ahlu Badril Kiram nga yokk ci Nuuru Daarayni da ngeen jël bi su badar bi ngeen koy màggal koo xam na nga ko wax lu ngeen am na nga ko ci def lu ngeen ci def man yàlla maa koy fay noonu lañ ko jotee muy loolu muy it loo xam ne yàlla dogal na sëñ Tuubaa waxoon na ko ci ginnaaw ndax sëñ Tuubaa lu bari ci ginnaawam leeral na ko nangu moo fi nekk ak bañ rek ndax fa wattu amri li muttu amri ma ahli badrin bi lam tiraay inni aqulu wala yamilu lii man yesuru ma jiraay loolu mujj maayo bu naa fexam jël naa samay mbir de des ci sama mu dig dund ànd ko ahlu badri lii man maa ko waxta aw mu ci benn déng-déng waaye nag dana ñeel ñi nga xam ne boobaa dana ñeme pour soobu ca loola kon loola li ñu wax newut loo xam ne ci kanam la newoon mais loola ci ginnaam la newoon te loola fii la ko yàlla dogalee comme ni mu waxee xëb li dawaa ma sukkari li jinaan bi ruux wal jasad wal jinaan googu mu jaan ci Nuuru Daarayni te bi mu ko waxee mooy ñe ko suñu borom tàggatal mbooloo moo xam ne ay cantaakoon la ñu doon boo xam ne dañuy sax ba abadan loolu bi mu ko waxee ci ay sëñ saayo la feeñee te sëñ bëcc la feeñee waaye bayit yooyu gars yi dañ ko nëbb te sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon bi mu ko ñaan ak léegi kenn mësut ko dégg mbooloo mu tudd cantaakoon ci ñoom la njëkkee waaye mbooloo mu tudd Ahlu Badrin Kiram jógee suñu borom it moom fii la njëkkee loolu moom la loolu yàlla dogal mooy mu nekk ci ñun ñu koy doxee mooy bisu Badar mooy suñu màggal ci la ñuy def lépp luñ am lépp luñ xam ànd kook mbokku jullit yi yeeg mbokki taalibe yi bu fekkee beneen laaj loolu la lii moom mooy lu leer ci loolu léegi sa toogaay fi ni si Mountakha nga fi toogaay ak Serigne Touba si na nga fi toogaayee noonu waaw jotaay bi jotaay suñu borom la ndax Ahlu Badrin mënut a bootu ci ginnaaw kenn ndax Sëñ Touba coono bi li muy rëy rëy rëpp bëggoon bokk ci Ahlu Badril Kiram moo ko waraloon ndax bi ko yonent bi feeñoo ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko bokk ci ñii mu ne ko loolu wees na xut bu samaan gi li la ci dese juróom benn weer la wala ñetti weer mën naa la ko defal tey mu ne ko loo ma mën fi mu nekkee loolu ma ko gënal mu ne ko wees na waaye mën naa la ci defal ndimbal laajal la ko suñu borom bi mu ko laajee mu ne ko natt bi natt walli yonent la du natt walli yu te mu ñu bari jaar nañ fi laaj ko dañoo yàqule nekku na teg loolu mu ne ko lu ma mun a am moom moo ma ko gënal mu ne ko kon man laajalal la sama borom mu ne ko waa nangu na waaye amul jàmbat amul def dara te dinañ la génn say bokk lu métti métti waaye nattu yonent kuñ ko teg nga dem ba ñëw dara jotu la kooku lan la moo tax sëñ Tuubaa ci anbiya loo ko sëñ Tuubaa moom mooy yonent yàlla Isaa dellu si nga doon dégg naan yonent yàlla Isaa dina dellusiwaat jamono pour yeesalaat lislaam loolu sëñ Tuubaa ci la ko yàlla dogale te wax ji sosuma ko bokk ci moom it taxul ma waxal ko loo xam ne bëgg yokk darajaam moo tax sëñ Tuubaa darajaam yàlla moo ko yokk mënu ma ko yokk mënu ma ko wàññi waaye natt bi natt yonent la du natt waliyu kiñ ko teg mu dem ba ñëw dara joto ko laa ni laa jéen koo kan la kon yonent la mais bi muy ñëwee dañ ko indi mu wàcce comme wax doole yi saxaaba mu ñëw daal di ànd ak
saxaaba yi moo tax mu ne assiru bi mu ko assiru maal abraari xëy na assiru maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi boobu ahlu badril kiram lay wax bi ko suñu borom bi ko yonent bi ne ko suñu borom ne ko nangul na la ko def na ko damaa bëgg nag waa badar yi la gunge woon ci sa ci lépp loo mës a dox nga jox ma leen ñu ànd ak moom mu ne ko waa jox naa la waa badar ci ruuxaaniya ñu ànd ak moom nga ko mission bu mat kon ñaar ñoo fi desoon mooy Isa ibnu Mariam war na wàccaat ak Muhammadul Mahdi bi nga xam ne mooy ñu ci ginnaaw sëñ Tuubaa ñaar yooyu rek ci desoon kon sëñ Tuubaa taxawaay boobu la amoon wax ji nag mel na dina diis ci ko bokkut ci moom waaye boo xoolee ni ma ko leeralee war naa mun a woyof ci sa nopp ndax ñëpp waxoon nañu Isa dina delsi te delsi na bi ma leen ci jox bi mu xoolee bi mu delsee ni mu dëddoo àdduna nga xam ne genn wàllu nit la genn wàllu malayka noonu la Isa meloon ni mu tuutee noonu la Isa meloon Isa yaayam Mariama la tuddoon moom yaayam Mariama la tudd Isa yaayam 33 ans la dund moom yaayam 33 ans la dund bi mu ñëwee ñi nga xam ni chorale bi ñuy def nii dëbbee di wéy nii bi ci sax bi ci gën a ndaw rek xool leen ko colonne bii soñé ci église Sénégal ba Sénégal daj àdduna ba àdduna tëj fenn rek nga koy dégg waxtu julli muy Touba mooy yooyu da ko indaale waaw te man suñu borom moom a xamal ne moom mooy Isa ruuxullah ñu ngi ko doon xaar Makka ak Medina ak Égypte waaye fii la ko yàlla dogal ma laaj ko lu tax mu ne Afrique noire mos am yonent bu ñuul te bëgguma bu ëllëgee ñu am lay moo tax bi ma ko wàccee mu wàccewaat ko fi loolu suñu borom moom ko xamal jànguma ko ci téere jànguma ko ci xadis jànguma ko fenn kon loolu bu fekkee doy na ci laaj bi it balaa 5 minutes yi waaw kon bu kon sun sëñ bi sëñ Nour ñoo ngi jégalu di ziar lu bari asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu nag waa ahlu badril kiram yëpp di nuyu jullit ñeeg murid yëpp baax na asalaamaaleykum wa rahmatullah يسر لنا الحيث والأرزاق خالصة وادم البرايا حميد الله ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bés cloche notification bi di aimer vidéo bi et puis di ko partager jërë ngeen jëf